وابا الخادم عبد الله بايام امينه تيايام قريش خم نيو واجا دانيو بان بو ني يندوك موم دانو يندو مبيك يفر يندو داو يندو جاب يندو نان تانغاني ما الاجي ما ني فال حرب خير اونادن فما خير مو جول ما خيالين ген عبد الله بايام امينه تيايام عبد الله بن مطلب بايام عبد مطلب عاصم بايام عاصم عبد مناف بايام عبد مناف قصي كلاب مرتكب لوي خالف فير مالك ندر كنانه قصي مت الى عدنان ممدل من يالين ген بابو يالا لاني لا ابل قاسم لا اله يلا الا الله في الخيب والذي ارسلوا دين ودا بلا خيان لو تدون محمد دخلوا ناي غرب واخلو نمبتما جنتي باك ويرو لا تشغراما بوب ينن ساتي فجارا نتخل اجارا تخل خمارا بزاره جبريل اتا بوكلك لك معجزات احجست كل الورى وفضائل جلل فليس تواك نتخ الشراو بسامي لك محلنا ودب خلابا كينا تاك يا أكرم سخلين يا أكن سلوارا جول ما كيالين جن إبو لحيا لتكليم الباهم تكسير الخليل ببالك ما إزاد ما تخليب الله تقليب الحياة لتكليم سيارة سابق وجبو للخليل في بالك ما يصدم أبدا يا لله يا تفرج الخالق بارا ها جبريل من ربه للحب ذي الكرم يا عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإعزاني نغلين دي نيو وا سكابي
khasatan wa mawlud bi di nuyit mbokk julit yi fi dajje yeb ndax ala kulli halin nuyo mom lu mbir japat ak lu mu ñor ak lu mu yittel fokk ñu utal nuyo momu priorité ba mu jitu lola iqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wimtizalan bi awamirihi ndax yonent bi wax na ni bu len nit laaje te nuyo wul bu len ko wuyu bu len nit laaje te nuyo wul bu len ko wuyu bu len nit laaje te nuyo wul xagn len ko laaj ñaar la laaju bëgg xam ak laaju bëgg am ko la laaj laaju bëgg xam laaj ba yittel ko mba mu yakamti ba jotul la nuyo nabi ne bu ko tontu ndem ana diw la wala ana yoonu diw wala ana kër diw te jitalul nuyo ne bu ko tontu su de laaju bëgg am nak te nuyuwula it bu ko tontu xañ leen ko iza fa'ala ahadakum qabla as-salami fala tujzibuhu ndem day laaj pour xam fa'arimuhu ndem day laaj ngir am kon nu ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp e di itam feñal suñu mbékté bu baax ci li mom kuñ ko defal kumu di nga bekk ci ñala ko defal ñumu li melo wi kuñ ko defal kumu di nga bekk ci ñala ko defal ñumu xama nak ku ko deful wala kuñ ko defalul ku ko deful ki sonnul kuñ ko defalul ki teraluñ ko waye ku ko def kumu dal kuñ ko defal kumu dina bekk ko ci ko ko defal kumu rawatina nak ñu tudd yalla jaarale nak wasitatul usma di mustafa ci digënté bi tudde ko li ndax fi dal judduwul melni ko tuul barkati demba sax melul ni kon liko melal ni yittel bañu koy def defin wi di toxal yi fañu ne toxaluk ab wala toxaluk a tayle boole ko ke mata a lu ko wara meena indi jumtuway bu ko indi boba xol ya amna lu ca ne day taw ceer ya ba dox go yolam lu nekkon ci xol ya du danuy tante pour ngenti waxuñu lolu biñuy jël yef yi waxuñu wonit pour ciet waxuñu wonit pour xaware dañ non dañuy tante ngir yalla lutax muy ngir yalla dañuy tantal mustafa te mustafa moy yalla yalla neena ati'un laha wa ati'ur rasula daf len tampare nak daf len takale ba ko len tagale boyo bo bayyi la ca def ñett yi yalla len takale ba ko len tagale boyo bo bal ca ba ben ba aqimus salata wa atus zakata koku mom daf ko def hatf muradifa min ibtida'il baqara ilantia'i nasi fu mu fi tudde ki sesel nafa ka ca def mbopam bi pour sa ku ngeureumam toujours mu ngi ñuux mustafa ci wetam ati allah wa ati rasul foko fek rek kon bo baye li boye bo balale bo baye kor asaka boye bo baye julli bo baye julli boye bo baye asaka mu waxit ne ati allah na ngeen top yalla bu noppé ngeen top yonent bi wa bi walidayn ihsana ñaari wayjur yi ngeen jema rafatal seen digënté ak ñoom nama waré kon nak kep ko am sa dara lo bëgg mu joti ci yalla nga fexé ba jaalale ko ci nebi loola du tardé du rër
ndax moy babullah wa anta babullah ayu imrihin ata min qayrika lam yatqali yaay bunti yalla bi yaay kader bi kep ku bëgg rentrer ci yalla nar la fi wir jaar fenen borom du dug ndax buntu bi yalla ben la te moy yow kon ku liggey liggey bu toll ni tudde woko bour tudde woko badola tudde woko patron tudde woko mbindef ni yow ndax xeb nit ni xeb sanga yi xeb kilife yi jëlu tudde nebi tudale ca yalla mi nga xamne mok yow boba betay mok yow betay ba faw mom kuko jekke wulit mujje ko mam yalla kuko jekke wulit mujje ko kuko jekke wul mujje wo ko yit mom mujje kede mujje la ndax ba nga manalagul ken dara ken antanalula dara yak mom la won so manalatul sa bop dara ken manalul sa dara yit yak mom lati man dekna ci pinch mi ci gox bi dekna ci dom xadama yi dekna yit ci wa jigen ñi ndax jamono bi jamono bu doy war suñu borom na la tasubu dahra fa ana daru dahra gu jekki gi mafon la motax ñu mas ko yet gu mujji gi khabar la motax ñu rafa la tasubu dahra fa ana dahru bu len di ngagn jamono man may jamono man yalla kon kuy ngagn ko amon koy ngagn ñoon jamono ngay ngagn de jamono mom du soppeku li fi nekkona fi nek li nu nekk la fi mag ñi bawon mag ñu magé ña magé lan jant bi fenk fi di soye fi di beccëk ba mu yagg mu guddi di nor ba mu yagg mu nawet geegi ginnax bi delu ginnaw safandi xorom betay ay wata bor nekk kusulit bu tawé musa lol la won sansé gu ci tara lol la ndi rek ñi wutunte nak ñoy soppeku waye mom daram du soppeku diron kon bu la yalla juuxale ci jamono bo xamné danaka li ëpp ci doom adam yi dañu gannaawal yalla mune su ko gannaawal way dañ koy jema gannaawal ngay diip diiplu ak buddeku bay jema kanamal yalla yow wax deug yalla kon na ku ne warna la amé tiant té tante yi du jeex bolom guddi mi du jeex waye bo woron tay mbolo yi ci ëpp yëpp du mbolo mo xamné mi amna daral luñ ci yaakaare ne mën na wallu nit ci bamé mbolo mo xamne day tass rek tass day tass mu tass way la jek bu tassé té tassul la ga dess té tassul musibam ñamu defal lay doon muy ay duma ki tekk waw mbolo mu ci démé wul ni mi nga xamne lu gatt gatt ñu wax fa ben la ilaha illa allah té ben la ilaha illa allah ci mbolo mu bu ko fi kenn waxon ñun ñi ci dess ñepp ñuy saga ndey ñun ñepp yam ci ben la ilaha ngor so ñun ci dess ñepp ñi fa di saga ndey rek ba fa jaar buñu fa be la ilaha illa allah bu pesa ko suñu saga ndey yépp la ilaha ba daan waaw waaw di lool la ah so xamé ne nak dafa safa nok momu mbolo ngir yene yi waral loolu be safa nap loolo fa ne ku yalla setti fofu juux la ci yoyu da nga sant sant ñu sa ba tax nga ñew fi ndax bu fekkone gaay yi du dañu nara jangate fi ba rafetal place bi ni joxe carte wax ko ci radio bi kon neger ni man duma fekk fi du fi fekk goor gi xeyna fenen lay dem ba ci fenen lay aw waye yek bi nu yek ne dinañu jangate mandir juge xombal ñew keneen juge ndar ñew basiru juge kaawlax ñew keneen juge feneen ñew ngir deg jang yi tiyaba yoyu ñooñu doxé ñew togaay biñ fi tok dem wobu tiyaba rek doyna ñi tante leuf ta daan na wax ne ñi setan ñu ngi ci bëñ ñi tante paré nañu kéro ba ngeen yéné gamu ngeen am yool kéro
suñ fi fanane ñun ñu wallu ci nak ñun ñu wallu ci no ci dess bu ñu ñëwé indi yéene ju sel am ci li ngeen am suñ ñëwé di foyit ngeen am li ngeen am ñun ñu perd yalna yalla saxal seen doole deggo gi yalna ko yalla yok manko gi yalna ko yalla yok loy wutte wutte woko fu mo am do ko am de te mbo woné worna mo ne kuy ut lu neex ba ngay wut jam ba ngay wut ne ba ngay wut lewte te wutuloko ci yalla do ko am ak lo bari bari pexé nak mom bour la bo xamné dina wax ni nit ñi dañu dëgër bop lool kenn mënu la dox seen ñe ci seen digënté ak luñu dëkmal waye yalla ku bari ful la ba waxam kenn mënu ko toxal kon pouss mu dem rek naw walan tazida li kalimati llahi tahwila walan tazida li kalimati llahi tabdila mok waaw janta day so rek te bu tak san ko sen langan nun ñepp to bu nu bayiwon li ñi def japp ci pour mu yoro pour mu yor yorat muta so rek nak lankana damay soy de so rek bu xasse langan soy nak nun ñepp buñ dajewon pour mu yor yorat te xasuñu to doxalul ci digënté bi ñuul ñuuluk neraw mu lank nonu la nak da am yor yor bo xamne say bokk yeb dinañu fexé tisbar fekk la fi mu lank waaw da am timis jo xamne say pexé bokk yeb dañuy fexé geey fekk la fi mu lank nana la da am sanwiye jodul fekk 200 mbar ja da am le premier jodul fekk la 30 ja da am 6 heures ngon jodul fekk ju suba ja da am 5 heures suba jodul fekk ju ngon ja bu boba nak nga xamne mom bu nit ñi degeere bopit amna fulu ci nar nara ken mënu ko depp ken waxna ko barki demb gaay di ma reway lolo am man ni nit ñi baye yalla fatte ko di naw mbindeef ni ñom moma jaaxal te mbindeef mi ngay naw xama lo koy nawe waye jeexiti ilhamul ilahiyya la gaay nañu amna ñuy defar bombe buy dem ci wer bi lolo ngey yemi mba luy dugg ci geej te du toy ma ben bombe bu meuna rey adina yoyu amul solo lolo du dara ku ko naw gatte nga beut te amul xam xam man dal limay nawe ingenieur bu mu meuna do nak lu mu jang lima len di nawe moy ñu fexé ba de xébi de mu sof mi di taskari nit ñi rek te amul fu mu xewul amul rew mu xewul te kumu ka barante yow neurmel la ku bëgg xam xam buñ la nawé te mu ndëri waxal ci dé lamb ma ngi lay lambi dé ngi lay nañ ci wax ko am man na ci wax kenn bëgg ko kenn kër gu mu dem toj ko fas ko bur bu mu songo folli la ke fas formation lo rafet rafet bu la songé nga neup mu tass la lo mo man kenen mom lo ilifon kenen ilif ko ñu mbootu mbaay la waqi suuf salak la ci ñibbi ku soof koku te amul ku mu sheikhlu amul fu mu ragala dug jaraf ji def lolu borom xam xam yi nañ ci wax ko la neena bo gisee waxu ñu ci dafa xewul suñu dekk day fen xewna dafa ci mënul dara rek reyna bayam bu yagg mba mamam momay wax ane borom doole joju na meng ba ba teguko te ku joy mole la huwa alladhi ad'aka wa abka huwa alladhi amata wa aya wa alladhi khalaqa sawjayn dhakara wa unsa min nutfatin idha tubna wa ana alayhi nas'ata al-ula koku xamna yow mbekté bu lay dugg do xam fula mbekté jaar da ngay tok rek bekk ngapi sey tuñ sey bañ fe matériel bi nga xamné bi mo la taqatan fi mu la jaar ba duggal yeguluko borom sakere bu sa bobu rocc ko ba mu rocc ko mu roof mer ak nakar ba fay rongañ teum xamula yit fu mu la jaar fof fexé ba nga nelaw fatte lo amone bi muy nelaw bi ngay nelaw li nga mujjé wax nelaw xamula ko mu fexé ba yor mu yela nga waxu dem
ram lolo lu yag munu la jog taxaw mu fexé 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 ba dila taxaw lo tam ba nga sheikh lo teram ñi dila wat ak ba mujjé bay dem ak sa bok mu yotat la ba katan gogu mu rocci wat ko ha fexé ba ko lo odoto wuyu te yoru lamine ku lo romba doto ko gis te sey bet ne bak ku lo dor do fay te ami loxo borom sekere bob te laqunu te diko yemal diko def ak ñepp ñepp bayiwul ken ko amone meun meuna xam xam fofu nga ko wara jëmele ndem bëgg nga ko la nawmbalu jariñ nit so ko defu rek gawal def ni bu sax wala ni moromam moy lan moy jema ragal kok te jema moy tindu kuy terem gor gor lu ci santane lu ko moy rek bo dajje mom dal di sacc suñu bop baax jamono bi mayetuko at yi mayetuko len at yi mayetuko jamono bi mayetuko xew xew yi mayetu waye nak ñu jema xex ak bakken yi du ni kat du fi waxnaane nanguuma kenn ko mané mani ci deug lolu nanguluma ko kenn mani ci deug mba noné ci deug mba fey deug nanguluma ko kenn luma nangu mangi ci li dal sama xel ta neexma kuma wax lolu day ma d'accord mangi ci li dal sama xel ta neexma kuma wax lolu ma d'accord waye noni ci deug mba mani ci deug duma ko nangu nanguluma lolou mourid bi nanguluma ko tidian bi nanguluma ko khadir bi nanguluma ko layen bi nanguluma ko dabaqiyu nanguluma ko selzeliyu nanguluma ko kuntiyatu nanguluma ko gourmet bi nanguluma ko serigne bi nanguluma ko ken ku ne dal yang ci li dal sam xel ta neex la waaw kagn d'accord waye nak yef yi dina am fu mu téré dafa am lié bu ñuy dajé ji kenn du wuté lié bobu moy lié deug dafa am kuñ fay fekk ko xamné ñepp lay jëfënte ko kay borom deug bu ñu téré kéro ku mu yëkëti jox deug nga xamné ya nekkun ci deug waye téré nu gor gorlu Muhammadul Mustafa minu taxatant borom bi jaamam yep yep moko ci gënal gënal gi mu ko ci gën taxna mo gën lan la yusuf nabhani way mustafa la
torkal koku ci mom nit ñi di borom bi neena koku ci gën ndax li tax mo ci gën moma ci gënal way kat wi neena tanuk yalla la tanuk yalla nak ni rowul ak tanuk mbindeef man na doon sax ak tan waye ñakku xamuk mbindeef ak gattu xam xamam ak barik par parlom man nako duggal ci tan nako tanuwul waye borom bi mom ak tanam du ni rok tanuk nit ni de waaw ñakka xam lu bax ci doom adama ndax mom ko la xam nit xamul bir mbindeef xamul bir waye ke xam zahir xam batin di mam yalla xam teyek euleuk xam jelbeenu kek mujg ndax leleek bari na kuñu iske yu señ jelbeen te kemu la sepp mujj yalla ñu ci yalla mussel lolu nak borom beut bu gatt munu ko seen yalla mi xam ni nga juddo xam na ngay de xam zahir xam sabatin xam señ jelbeen xam sepp mujj koku mo meuna tan njaacar la ko koku kumu tan lu koka pire tan waye nak nit ki mom man na djum ngir ñak xam man na xamit tay tay lu ngir par parlo mën na ko yobé tan ko tanul ñak xamit mën na ko yobé tan ko tanul waye ki mustafa lay te daf ko nak naf nak min jemil baraya yengane bari boko waxe kudul yalla rek dugg nga waaw bari yettu moy firim bindef yalla rek ci genn kudul yalla yang ci bir ñu tan ko nak min jemil baraya ginaaw lolu nak ginaaw mustafa wulay dafa nek di abi koku kuy wu sakku ci yalla dara jaarale ko ci mom sok jot ci du yag du te wax nako tawazzalu bi jayi inda rabbiku fa inna zahi azim bula nexe wala tawazzalu bi jayi fa inna zayi inda rabbikum hazim tawassalu bi jayi bula nexe nga wax lol fa saraf ci dugal fi ndax borom nawu yi dañ ne saraf gella war la fu ko neex tabbi man na tabbi digeunte mubtada khabar man na tabbi digeunte fa'il ak fa'il man na tabbi digeunte maf'ul ak fa'il man na tabbi digeunte masdar ak fa'il motax enda joju meuna dugg fofu meuna mujj fa inna sha'i inna joju dafa rona laaj azimun rek musaqqa ndax day nasat lisim rafa khabar fa inna sha'i hazimun inda rabbikum bula nexe nga ne fa inna sha'i fardal azimun raf inda rabbikum muy azim koku nak li mudi sarafata mu man lolou mu meuna dugg fofu meuna mujj nabi ne lu ngeen amati ci seen yalla joju te jot ca teleen su ngeen koy sakku tuddaleen ma bu ngeen ma tuddee jot ca waaw lu mu mën a doon maanaam seen xemem téef ci garab gaa moom maam yàlla la te lonku jotu ko mënu la na yéegit ba jot ca amatu leen jàmm ngir bëgg koo witt téen ba loo siy damm ne bi ne na soppi leen map lonku man gudd naa te du ma faq